dal leen ak jàmm ñu xëy taxaan ni yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay dikkaat na ci manœuvre yi nga xamante ni si moo am ci parti APR Macky Sall naka poussé nañ ko ñu ngi koy poussé pour mu dem naka ci li nga xamante ni si moo di démission bi ubbil yéenekaay bi nee na am nañu ko jege lool ñoo xamante ni si ñoo ngi koy jéem a yey ngir mu dal dee buub ay kaakaam dal dee dem laata le 2 avril moom naka moo ngay ñaan di sàkku rek ñu dal dee tàmbalewaat processus électoral yoo xamante ni si ay ñeneen candidat APR naka boo moytul naka daanu am loolee la yéenekaay bi xëy fësal yéenekaay bi xëy na fësal ab njombe ab jéeju am foofee naka ca Médina Yoro Foulah benn xale boo xamante ni si ñaari at la am moo fa ñàkk bakkanam gannaaw ab lakk-lakk bu métti boo xamante ne am na fa ñu ne lakk loolee lakk-lakk nag yóbbu na ay néeg yu bëri waaye itam dund gu bëri goo xamante ni si nekkoon na foofee ca dëkk boobu di Médina Yoro Foulah vacances du pouvoir saisine du conseil constitutionnel enquête yéene kaay xëy na dikaan ne semaine bi nag ayu bés bi nag dina tàng lool ubbil yéene kaay bi ne président dina dalal niki altine ci de nag conclusion maanaam njuree fi tukkee nag ci dialogue national boobu ci beneen wàll wi nag nee na dina saisir nag conseil constitutionnel ngir mu àddu nag ci proposition yi nga xamante jot nañ koo dem le débat sur les vacances du pouvoir fait rage nag loolu nag indi na ab joote indi na ab wax ju bëri joo xamante ni am na ci biir yéenekaay bi dossier nag la si dal dee def bés bi le jour ci conseil constitutionnel démb ak tey am na ci wuute goo xamante ni am na ci def na ci ay portrait ak jaar-jaar yoo xamante ni jot na koo nettali ci conseil constitutionnel daanaka naka la woon lëwi na nag ndax fi mu toll nii daanaka booy xool conseil constitutionnel amatul benn dayo boo xamante ni jox nañ ko ak doxalinam li nga xamante ni si moom la dal dee teg ñu teg loolee dem ci Walfadjri quotidien ak gegeer maka fiit nag joote gi am ci diggante Pastef ak taxaw ñu ne naka bu si gaay waxul nag dina mujjee naka métti yéenekaay bi ne gat sa dëgg nag moo am ci diggante Sonko ak Khalifa ay moo yoo xamante ni si dal dina weccante ak ay xeer meeting ba gaay doon am foofee ca diwaanu Ndakaaru naka loolu dafa mujjee tas pincang la def ndax xeex boo xamante ni am na ci diggante ñi ànd ak Sonko ak Khalifa Sall baptême de feu ndorte naka fipp naka loolee nag yàq nañ ko li ko yàq nag mooy ñi ànd ak Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ay xeex yoo xamante ni moo fa dal dee am ku nekk naka di défendre position am loolee nag tax ba ñu fintoon yi seen ndaje boobee mujjee tasaaroo naka ñu mujjee ko ab joote goo xamante ni si kenn mujjee ko wax nag fipp organise un ndëpp boo xamante ni si yéenekaay bi ne na dafa bëgg a joyante lii xew ci réew mi waaye lootaa loolu nekk fintoon yi li xew ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko war nañ ko mën a lijjanti ndax ñoom ñaañu ne laaletuñu nag booba ak léegi nag ñu ànd ak seeni ñooñ seeni parti di Khalifa Sall ak Ousmane Sonko daanaka fu ñu dajee rek bay doon fak mbuus Pastef taxaw moo couragé sans solution deret nag dal dee turu insulte saagante dóorante ay xeer ak ay li nga xamante ni si moo di wuute gi ngir dëkkali ne opposition bi yéenekaay bi de fintoon yi nag daanaka jafe-jafe jot na see juddu pro Sonko pro Khalifa Sall ñoom naka fintoon yi jàmmaarloo nañu au lieu que ñu jàmmaarloo ak Macky Sall ñoom ñu ko jéggi naka ñoom ñooy jàmmaarloo ndax ñi ànd ak Ousmane Sonko bëggat ñoo gis ñi ànd ak Khalifa ñi ànd ak Khalifa waxi noppi mbir mi naka fintoon yi tàggateem tribune yéenekaay ne fintoon yi bataille rangée xeex boo xamante ne am na ci diggante ex-Pastef opposition boo xamante ne fintoon yi au lieu que ñu jàkkaarloog Macky Sall ñoom nag ñoom jàkkaarloog ñoom yi nee na neen ngir rek fexe ba consolider seenu jeu boo xamante ne ku nekk bëgg ngaa taxaw ci kanam Pastef di accuser Barthélémy Dias ne na fintoon yi moo recruter ay nervi ngir ni saboter boobu le rassemblement la guéguerre naka si taxawu naka ak Pastef naka fintoon yi ñoo ngi xëy ni mbir ci opposition seeni ko bennoo seeni doon benn ndax fintoon yi daanaka féewaloo am na ca li am ba am kay public yéene kay xëy na koo fasal ne fintoon yi daanaka bëggante mën a tudda am ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni si moo di Khalifa Sall ndax fintoon yi daanaka fu ñu daje rek dañuy xeex loolee naka la ko sookee mooy ku nekk da nga bëgg a positionné ce jeu ndax jàpp na ne jeu boobee naka moo indi joote gi nga xamante ni moo nar a yàq boobu le lang ndax fintoon yi nag yàqu na ba noppi rassemblement du FDD nag yor yéene kay na fipp nag accentue la pression sur Macky Sall moom gisul loolee la mu gis ne fintoon yi fipp nag Macky Sall la teg ko pression ngir rek mu fexe bu élection yi nga xamante ni moomu ko mu dal di koy organiser les sauvageons de l'opposition gas la fête boobee naka fintoon yi rassemblement du front fipp naka yàq nañ ko ndax xeex boo xamante ni métti na lool ci diggante ñooñ Ousmane Sonko ak yu Khalifa Ababacar Sall boobee jamono révélation yéeni kay xëy di révélé Amadou Ba premier ministre nee na accord de pêche yi nga xamante ni si dañ koo xaatim ak Union européenne nee na nag loolu yëpp faaw ñu xoolaat ko waxtaane ko bu jaree sax ñu dal di ko fii dindi dañ koy dindi Amadou Ba biñ koy signé foo nekkoon kaay leen ma nettali leen naka mbirum naka ki nga xamante ni si moo di naka Amadou Amar mi ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar libération yéeni kay xëy na koo fasal nee na ci jamono ji nga xamante ni si moo doon sukuraat ndax la mu jël ci dose naka ci wàllum cocaïne yu bëri xaritam yi ñu mu àndaloon nag dañoo profité naka dal di koy rocc ba mu set na kenn ci ñoom nag nee nañ jël na ci ñoom 17 millions yoo xamante ni si ñoom nag del nañ ko laataa ñuy quitté Saly ngir dem ca Dakar ay trace cocaïne yoo xamante ni gis nañ ko ci oto bi mu yoroon naka di ko dawal benn xaalis bu bëri boo xamante ni si gis nañ ko itam ci saak bi nga xamante ni si moom la Malak Adiya yoroon ab sachet yoo xamante ni si defoon na cocaïne ñu gis ko naka ci chambre yi nga xamante ni si ñoo nañu luyoon foofee ca Mbour yéenekaay bi ne nag am na si drogue bu bëri boo xamante ni si gisoon nañ ko ci kër gi nga xamante ni si moom la gonek Amar boobee dal dee amee Zakaria Fall naka nee na nag moo chargé woon di joxe marchandise boobee maanaam di leen séddale li nga
xamante ni si moo di ñolli si di cocaïne boobee défunt boobu nag ñu ni fintooni 28 février boobee nag la waroon a feete fanweeri atam ak juróom. cey Sénégal lan moo ko fi jar cey Sénégal chaque jour ak dossier bu bees ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg